Assalamu alaikum bandiraabe yebobe Halwar TV to gondon e no gonirdon yo jam e kisal ngone mon e kala saha hande non eden do hen e sikap foar eden gari do jewde sehil men bingel men mini men hono Nafisatu Kadia mo ganduda machallah so defi yimbe be belto beyto hande ko konko woni kodo men e wanya Adam Aisse konko jogori bismade men e wany Adam Aisse batten ko naten der jewen konko ne hande ko jogori wadde men presenter kon nak ni lañ koy defé sa suné dañuy ñew fi ci froid sikap froid fekk fi suñu xarit di Nafisatu Kadia mi nga xamantene tay mom moñu wara dalal ci wañu Adama Aisse ni rek lañ koy defé ami téléspectateur xam nga ni ñi def dugg ci biir xol Nafisatu lan lañu wara présenter ci wañu Adama Aisse. Assalamualaikum Nafi. Waalaikumsalam. Bana. Ça va? No de. Ça va mudum alhamdulillah. Mo ami Halwa TV ak mo wañu Adama Aisse. Bismillah mon. E ngopuma chalmina Halwa TV e yebobe moy Halwa TV fof. D'accord, salam alaikum bandiraabe min salmin ma no feewi pularam nak leraani donc sama mbokk yi ma ngi len di nuyu yeen ñep ku ci nekk ci turam ak santam di len wax bismillah ci kër gi seen kër la kon nak mbokk yi ñoko deg ndo ki moy Nafisatu Kadia mom mo ñi dalal tay ci wañu Adama Aisse and ci wa Halwar TV Nafi tay ñu ñola set ci won lan nga ñi présenter comme recette tay nak comme ñi ngi wax tabaski ko wax day ci bismillah tegal sa sac bismillah defal comme sa keur comme ñi ngi jëm ci tabaski tay dama ni won legi nañ len présenter nokos pour mariner xar bi wa ak aussi jox len recette ci yap bi def ben mishwi bu bax mishwi au four malgré buñ koy defit dina joxe tektal pour ñi nga xamni amuñu four comme ça ñom tamit dinañ am système bo xamni dinañ ko mëna défé nonu ba dina leen arranger wa lolu la won kon nak ñoko déggando michi au four ak nokos bi nga xamantene mom mo wara and ci ndawal bi ñi togg surtout ñu ngi jëm ci tabaski lolu dina ci am solo kon légui ñu mëna tambalé mën nañu tambalé ci fi ñuy commencé wa fi yi dama fi def yi nga xamni yi mom après lañ koy soxla moy manam crudité yi nga xamni ñom ñokoy gungé wa non est ce que mëna ñu ko rappeler pour ñuy sétane mëna xam crudité yi lan d'accord fi ma ngi am fi ni salade fi nak dama génné samay fém touti pour def salé sucré wa parce que lu ci melni ananas dafa bax ci digestion d'accord da fay gawa digérer nit donc mom tamit dama ko jël fi am samay fém yi ma ci def bolé ko betterave tax betterave mom légume la mais légume bu xawa am sucre la su ko défé ñom ñaar lay bolé dal di koy xawa am ay fém yuñ ci def ba mu neex lolu ñu mën ko def ci entrée bi pour mu jappalé nit ñi aussi ci yap bi parce que yap yi day faral di gras donc di ci def yo xamni ni dina wañi ni nay bék yoyu non daf ci bax donc loli lolu la li fi ni ñu ngi am avocat avocat ku ne xam na ni mom tamit dafa bax ci santé waaw donc pour ñu def tamit rek xam nga defar suñu crudité bu bax bu am mana fi ma ngi am fi maïs dou fi petit pois moy petit pois bu sew rutch bi fi ñu ngi am olive olive mom ku wax yap ku nekk dal di koy tuddale fi nak ananas bi nga xam ne dom xam nga mom la jënd ndax mom mo gëna mo upp ki dal mo upp ferñent yi parce que yele dañ koy conserver lu yag donc dama jënd sama ananas dindi ñam bi sanni wu mako nak dama ko jël mom la dagat fi comme mu xawon roob ni sama betterave tamit ni mako dagge ndax après ñom ñaar ñoy gungante fi ma ngi fi am sama concombre ak sama tomate fraîche fi nak ñu ngi am nenn yo xamni mom tamit dañuy am touti ay affaire yuñ ci def rek pour gëna défar décoration bi ba mu nice wa d'accord légui ku ne xamna ni boy togu mi suis mom base bi mu ngi ci nokos bi ndax té ku ci melni man té lolu lay conseiller ñep moy que ni ñu bayyi bouillon yi man duma togu bouillon ma ngi utiliser famille vert bi ñom ñom poivron oignon vert ak suñu xéetu façon kani yi ñi am yi persil ak coriandre bi nga xamni mom lañuy wowe persil chinois ak céleri
ndax céleré mom tamit daf ci am xorom ndax dafa am xet bo xamné bu doy war bo xamné da koy baye ci togg bi bu wéso lolou aussi ma ngi am fi samay xéti épices ñom curcuma ñom paprika di sept épices bu ñu yuñu bolé la manam bari na yu nga xamné mom lañu bolé fi di tamit samay xétu herbe la ak ay sama ay affaire yoy lañuy soxla pour daali dem ku né nokkas nak di nga ni laaj ndax laaj base la ci li nga xamni mom moy nokkos wa surtout ci yapp surtout ci yapp wa laaj da ci am soxla da ci am solo wa budé am nga mixeur bax na ko man boko amul tamit meun nañu utiliser delu ciosan dadi ki dadi deug wa j'ai préféré baye ba ñin ñew comme ça ñin nga xamni ku ne di nga gis étape par étape nan lañuy défé nokkos bi ndax tabaski lañu jëm té dañ togg yi dafa wara sax légui def na sama laaj may soxla fi sama pâte bien nettoyer won na sama yépp sanni ci touti eau de javel vu que dëkk bi fièvre yi bari na microbe yi bari na té ci nawet lañu nekk donc day bax bu ñuy raxas légui ñu ci tokal touti eau de javel wa surtout fi muy genn surtout yi nga xamni ci bari ci souf ci lay joggé wa légui dañuy jël ci suñu oignon vert bi lu doy ndax oignon vert momit lu am solo la wa surtout nak ci nokkos bi ñuy préférer di jël ci ci ki bi tat bi wa ñu préférer di jël ci tat bi pour baña encombrer de trop suñu machine suñu défé lu yam dañuy xawa dañuy commencer mixer bu kiwé mu wacc ñu doli wat wa légui ma ngi am fi puma bu rouge bu gudd bi mom tamit damay dag dag yu reuy jël ci tamit benn bu verte def ko ci yi tamit benn rek doyna wa nga def ci bu fekke ku ragal lu saf la nak bëgg xet bi rek ñew ci mën nga ko xar ni boko xaré nga dindi doomi ndax doomi bu xasse ba dañ dotul safati donc bu dé nit ko xamni buubi ak xet bi nga ci taamu dang koy xar ni nga dindi doomi bamu set nga bolé ko ci nokkos bi su ko défé day am xet té du saf wa comme kon nak bandirabe yebobe halwar tv on nani kon nafisatu fudi wa demen presenté on di aussi nokoso no fudi di ekki bidum ni sa yewi do hande e nokos mako ala fof ko ganduda henne adi yedo ko ganduda ko en adan ma cadele e bangi santé mala kadi en di kadi e dijimaaji mako di o jetti mo rendino dum on wada dum e nokoso o lawji dum o wadi hen audio gel parce que jamanu o nandi dum don kadi en gandi hande o do saha ngol men ko jamanu coronavirus e den cukli kala ko den bada yo la parce que waye nokos na fi satou bi ma gis xamna ni ragal na ni awo yeena awo ye ñettel fi lañu nara jangé nokko sama doom je nak bokku ci mo ma sha Allah sala bokku ci d'accord légui fi ma ngi fi mu nekk ni ma ngi jël sama persé chinois ñukoy wowe koriat ci tubab mom tamit ñu bari dañuy faral di dindi bante bi mais bante bi mën nañ ni tiafka bi yépp ci la nekk donc bokoy bi da nga ko ci baye tax da fay am solo lol ci nokos bi da ci baye xet bu doy war li nak mom céleri la xet bi lañ ci soxla rek donc liñ ci def du wara bari ben non bante bi mën nañ ko ci baye momit té momit da koy jox goo bu baax donc mom tamit ben bi rek la ci def légui ñu commencer suñu nokkas légui bu wacce ba paré comme pot bi dafa fess ñu soga jël suñu poivron bi nga xamné momit dafa am solo lol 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 ci nokkos bi ñu daal di ko ci def wa ara ma brancher fi sama machine suñu po wacc na touti légui ñu débrancher wat def ni daldi mëna non dañ ko ci bayyi parce que mokkogul ni mu waré légui dañuy jël yenen yiñ ci wara doli wat pour nokkos bi jaar yoon ñu daldi ko ci ki mais comme defaguñu won fi ñu ngi am suñu poivron vert wa momit tan ko ci def mais man dama gis poivron vert bi dafa am ñam dañuy dindi li ci bir non li ci bir nak dafa am goût li ci bir dafa am goût kaw bi
mom xet bi la géré mais goubi li ci biir daf koy joxé wa ñu bari nak buñ koy dindi day fekk ñuy deub ci gën té mom ndax mom day toyal nokos lég bokoy deub ci gën mën na baña mok ba paré ndox bi bari mais bo amé machine bu melni mom li du ci doon problème day tax nokos bi day gëna neex gëna ri tax mais boudé ci gën la mom pour mu baña la sonal ak di dugg ci sa beut man nga ko dindi wa ndax man ngay deub muy tepp wa ñi gënal ki waat mixé ko tax mu gënal moy gëna ki jël fi sama cuillère xaw ko wacce bu ko defé mu gën ko mëna wal wa gis nga bi nekkon ci souf mom instant bi noy na bu baax machine nak des fois ku am moyen jënd ko moy gëna ki ci nokkas deug la gënne gi mom ciossat la té amna tiaf kayu doy war wanté pour nokkos bi tamit des fois machine bi ni mom da ci am yu am solo yu ci def ndax té nokka wa duko toyal té di nga ko mëna tak def bu mu lis wa leg nak pour mu ki walé man na ci defalé aussi sama yenen yi ma ci def mu ko defé mixé walé ko tamit mu gëna and ak mom té tamit bu toyé avant day gëna avantage ci machine bi ndax day gëna mëna tepp pour mu gën ko wal légui damay dal di jall ci sama épice li xorom la dina soxla xorom dina li limon herbe de Provence la fi dañuy am pobar wa te pobar mom tamit lu am solo la dama jël bu mokk bi kuy debbu tamit man nga debbu bu grain bi mais dama ko wal ak sama machine def ko ci pot wa ñu doser rek selon rek quantité bi ngay toggu ñu doser ko ci non pobar mom amna momit amna solo mais bu uppe tamit day dalay sonal wa legui fi ñu am suñu kuma sama kuddu bu ndaw ah li paprika la moy manam oignon couleur bi rouge bi yoy la paprika momi dafa am solo lolu ci ki ci nokkas bi ma def ci sama ben kuddu li moy set épice yi nga xamni mom la wax amna lu ci melni clou de girofle ñukoy wowe ci wolof xorom polé mom tamit lu bax la lu bari ay ferñent la amna xorom amna ki amna limon bari na dal jurom ñaar lu tollo ci 7 épices mom lañu bolé ci pot bi ni donc yi yeb boko défé jimbo bek magi bi dina mëna ñak wa té li lu bax ci yiñ ci bolé yeb yo xamné la dafa bax ci santé momit ma def ci ben kuddu li samay li tain la tain amna aussi bu toy man des fois sa bu may togb bu toy bi lay préférer mais fi jamono ji marché bi dafa xawa doy war yu ci bari do ko gis ak li ne ci dekk bi momit ma def ci lu yam wa ndax momit da ci am solo li ci dess damay préférer après mo wisko ci wa mais nokos bi damay bëgg bu am goût puisque bu may mariner dama koy bëgg duggal ci biir wa dama koy piquer mu dugg ci biir motax li herbe de Provence la mom tamit ay ki la comme tain bi gis nga momi damay def touti rek li ci dess ma baye ba après mo wisat ko tamit ci kawam pour xet gi dadi ki li curcuma la wa legui mom tamit dama ci def touti rek
pour indi sama couleur wa ndax té couleur bi aussi mom day joxé goût ba paré dina changer tamit couleur bi bu ko défé nokkos bi daldi mëna ki ñew wa yoy moy sama head épicerie la ci def fi ma ngi am gingère bo xamni ni dañ koy deub wañ bi dañ ni wañu adama aïssé waye tamit ñu am ci wette bi adama aïssé xom décor wa mi soxna safura tal initier ñomi dañuy indi épicerie ñom ñokoy jaay yi joggé États-Unis wa façon épicerie yépp dañ koy indi même ci tabaski gi ni ngi ci yoon bi di wara ñew pour ci julli gi kon nak war nañu wa dinañu yegg ci xamna ci semaine bi Khalwar TV mun ci jokk ak ñom xam fiñ koy jëlé fa lañ koy jëlé su ñewé wa ku ki rek man nga jël sama numéro WhatsApp 78 634 25 67 ñu ngi nekk ci Cap Foire fi dañuy livrer aussi comme mbass mi fimu ne ni ku ci ne man nga tok fi nga ne jënd ñu indil la ko ba ci sa biir kër wa mba ndeg mi xawta ki ci gaay am na tay mom jamono corona bi ak ndeg mi ba ngeen ci def xew non ndeg li cherul ndax te bo xole ci boy jënd chaque jour ay jimbo ak ay yoy non yépp nga dem diko jënd diko bolé xam nga yoy yeb boko xolé nga jënd pot bo xamné dina la démal ay wër ba paré nga am ci wër lek ci lu neex xam nga lolu jarna lu neex wa nga am ci santé ba paré am ci lek lu neex ba paré mu économiser la sa poche wa li sauce soja la mom tamit dafa bax lolu ci togg momit day défar goût bi day réparer goût bi ba mu normal jox ko tamit couleur mi est-ce que gaay duñ ko jaawale borom non ba ñi ko xam duñ ko bolé ak duñ ko jaawalé ak arom parce que li lu ci melni ay champignon ak yoy non loolu lañ ko liggéeyé wa bo kiwé lepp sax mi ngi ñu ci def bari na ay façon nak ku ci nekk yaay xol rek marque ak bi la ci doy amna yu mak amna yu ndaw mom tamit té dina dem ci jeun dina dem ci yap wa day réparer day joxé goût da légui mom tamit dañ ci def ci suñu nokkos bi lu yam rek soxla wu muy beuri wa lañ ci def nokosi nak ñi nga xamne dañ koy bëgg défar pour denc ko parce que li may def ni mën nga def grand quantité bo paré nga def ko ci say comme ay recycler say ko potu mu tallu yu jeex ak say potu olive ak yoy non yu jeex nga def ko ci duggal ko ci sa frigidaire mais pour conservation bi gëna yag xorom bi da ci am solo bu baax d'accord dakoy tey waaw xorom bi lu ni muy safé non day tax affaire bi du gawa yak donc bokoy defar mom xorom bi da ci am solo lol waaw ndax mom moy tax du gawa yak ding ko meuna conserver lu yag ci sa armoire ci sa ki frigidaire waaw legui donc dañ ci def xorom bu ki nga xamni bo mariner sax du jar ngay wissat ay xorom ak yoy mom lepp day dugg rek lepp ngi ci bir ba paré waaw legui buñu deb gina biñu defé ni ba paré dañuy tejat nank suñu machine dadi mixer wat gis nga legui gis nga nokkos bu doy war ngay am fi gis nga nokkos bu doy war ngay daldi am ni waaw legui li boko defé ni mom bam baax xorom bi doy nga mixer ko bamou normal bo paré raxas sa kuddu fomp ko bamou set ndaxte waro ko lalata benen kuddu bu xamni ni day tak wala da ngay jël bo xamni dang ko ki bamou waw ndax lolou lepp day jouer tamit ci gawa yakku bi wa legui ni man nekaguma pour tib ko motax ma jël kuddu bi ma don tibé épice ndax dama ko bëgg xawa beusat touti mu gëna noy wa gis nga texture bu ki ngay am mo paré da ngay jël say pot rek recycler say xorto pot mu tardé yek yoy non nga def ko daari dugal ci sa ki di nga mëna tok lu yagg
do debu nokos surtout ko legui nit ñi dañuy dekk ci appartement yi té ku ne xam na ni bo dekké ci ay kaw yoy nonu pour baña gadu ak ci debb bi donc bana comme ni ma lako waxé legui waccé nako damay waccé comme ni ma bu paré nak bokoy dindi da ngay jël kuddu bu set wécc nga fomp ko ba mu wow fomp tamit pot bi nga ko fasiyéné denc ba mu wow nga daldi jël nang daadi def ci sa pot ba mu bax nga tej bu bax def ci sa frigidaire encore une fois buñu faté ni xorom bi base la ci ko xamné day koy défar pour denc ko donc xorom bi lum ci ki du upp mais dina ko saf ba teyé ko wa man nak dama am benen secret bo xamné dama faral diko def sumay togu ya moy soit damay jël xolitu orange ma def ko soit ci sama nokos mais orange sa des fois bu mako amé damay préférer rek suma koy def mis huitine damay xar orange bi rek def ko ay rondel buma xasse ba ranger le sama yap ba paré ma tek ko ci kawam tej wa ndax ta dina ko jox ben odeur bu neex dakoy parfumer té dina ko neexal mais suma togué ba kiw mu orange bi sumay nokas damay raxas sama limon ba mu set ma dadi def ni soit dama koy gratter mais comme dama am mixeur ma xolé ni ci pot bi lu yam rek wa ndax té man damay préférer toujours yu lu original ndax té amna ci épices yi dañuy jaay sax ki limon bo xamni sunguf la bu mokku la mais man damay préférer jël sama limon bi nga xamni dama ko witt fi dadi jël xolit bi def ci ni momit daf koy jox odeur bu neex ma bolé ko touti rek ça dépend quantité bu nek rek ak ni ngay défé ak yow ni nga bëggé mu xéñé ci donc su ginaaw buma ci défé ni sama limon ndax limon bi soxlawuma xolit bi soxlawuma mu mok rum bax pam nek pat damay bëgg mu xaw ci bayyi ay yu xawa ki dal motax mum lay mujjé wa légui buma défé ni dama koy tejaat nak mixé wat bu ko défé xolitu limon bi ma ci def nzet ko li citron légi nak dafa melni suñu nokkas mom légui mom amatul dara luñ ci wara wax jeexna tak mbokk yi li la len indi lon nak ci nokkos nokkosu tabaski li bu la nexé nga diw ci sa yap daadi lak direct bo lakke sa señan ba muy waja ñor nga xaw ko ci diw tuti daadi tegaat ci fourneau bi tuti wala nga jël sa papier de cuisson wala nga wut lu ci melni kayitu ciment li gën sax moy ñu wut kayitu farine yi ndax té défé na luñuy lek lu nek rek luñuy lek lay andal wut ci boulangerie kayitu farine yi bo paré daadi koy jël rek felni kuy défar sa dibi bo paré daadi jël sa nokkas bi bu démé ba ngi ñor rek nga défaat ko ci kawam mom tamit système bu doy war la donc nokkos bi ni limu mën bari na wa bulay boy mishuit man nga diw dadi defar bula nexé yit man nga comme ni mala ko waxé rek togu day dem ci ginar day dem ci ki defuju ci dara lo xamni rek amna sens interdit ci ben togu wa té man nañ ko defar en quantité def ko ci ay pot dadi koy denc té ni mu melni ci mën na dem ci jeun mën na dem ci jeun ça dépend ci yow ni ko bëggé parce que xam nga jeun bu ci melni lot dafa am goût ginar donc bom tamit li dina meuna dem ci mom wa mais man des fois ku ci melni man duma ko beureur di ko def ci jeun parce que amna ño xam dañu bëgg pobar ci jeun man jeun kané la ci préférer wa ndax té pobar ci yap la gëna dominer même jeun boko ci def quantité bi da fay yam wa donc bi té gën nañ ko taamu ci yap wala ci ginar wa ni meun na dem fep nokkas bu doy war la bo ci togué sauce tamit benen affaire la ngay togu sa sauce dal di ko ci mariner sa soble boy defar tamit sa sauce bu ñorul meun nga ci di touti dal di ci def mariner ko momit day dal di doy war wa donc nokkas bu am solo mi ngi ni di la len indi lon tay ci nokkos wa legui ginnaw biñu paré nokkos ci fan lañuy xalé legui nak dañuy dal di ñew dal di defar suñu yap dugal ko ci four bi wa legui nak yap bi man buma koy defar ndax te li nga xamni moy beurre bi beurre dafay noyal ci dafay noyal yap wa da koy noyal donc dama jëlone sama touti beurre def ko ci bol comme talna sama four diko préchauffer ma dugalon ko fi touti pour daadi sey legui mom la len di gennel ni
sama furtal na ko ni pour muy tang le temps que may def sama marina piap dadi ki legui comme ni mala ko gis nga li pot olive bu jeex la legui olive nga koy sanni dang koy jël nga recer raxas ko bamou set nga fomp ko bu baax nak bamou wo kong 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 defon nañ ko sax mais dama koy nettoyer wat rek bamou gëna ki ni mom kubeer bi tamit nga def même chose wadu am ben do legui kuddu bi ngoy tibé tamit dafa wara nek kuddu bo xamni raxas nga ko bamou set amul ben ben dara dara rek lu ci tag momit nga fomp ko bamou set boko fompe bamou set ga daldi koy li legui nak comme sank bi may mariner mom kiwuma won dama don xalat rek sama nokos pour sama ki bi pour sama michwi legui mom comme bi dañ koy conserver dañuy daldi jël suñu dewlin ñu def ci touti ndax mom dewlin bi tamit day teye conservation bi mom ni ci xorom bi amé solo momit non la ci amé solo yañi gis wa bo defé ni momit nga xaw ko mixé wat touti mu gëna jaxaso après bu ko defé rek nga daldi sol ci sa peau dina mëna yag légi nak mom suñu nokkos bu ñuy denc parena wa légi comme ni mako waxé won waratul lal kuddu bo xamné ni sétu comme ni ma len ko waxe rek nafisatu kadja ni xetu moko gis ngeen ko machallah yagne na rafet na te tamit dugu na ci xol ndax te tolotu ñu fi ñu doon ay bouteille diko sadi ñu len bouteille rax ci len ko ba mu set bu ci mouchoir na fop ko ba mu set jël client ni set te sel ñu nettoyer ko ba mu set ba mu bur am benn ndox ngeen jël sel moko ci nga xamna te am na ñu ko xamal nafisatu ngen do ko def ci sen micro def ci sen congélateur ngen tenc ko mën na di rek def ko deux jours avant tabaski wala veille bi bu ko defé dina len wañi liggéey bu ñu défaré ku ne xamna ni tabaski mom mëno téla toila rek togu nak té il faut nga xaar ba gaay ray té lu ci melni ay genre soplé ak yoy nit ñi dañoo am habitude diko xolli ci guddigi diko dag té budé da nga ci def quantité bu wëri xolli ko dag ko bayyi ko nonu ci biti baxul wa parce que amna yeneen febar yo xamni mën na ko ye moins que ngay def quantité bu yam nga mën ko soit def fu muy congeler wala fu muy sédé nga daldi koy mbour ak papier film lolu mo gën donc li dina la wañi liggéey di nga mëna defal sa no pasta ko dina mëna togg sa sauce dina mëna mariner say app donc ça fait gagner du temps pour légui bana ginaaw bañu présenter nit ñi suñu nokkas ba paré bañu xam nan lañuy défaré suñu nokkas suñu yapp nettoyer nañ ko ba mu baax mu ngi ni légui dañ koy dañu ñi ngi suñu nokkos bi ñu défaron mi ngi ni légui nokkas bi ni mom la utiliser fi nak ma ngi fi am sama beurre beurre bi dama ko jëlon def ko ci four bi ba mu sey mom lay ki nak mom bolé ko ci nokkos bi bax da koy noyel té day tax tosi yapp bi noy tendre donc beurre tamit lu am solo la ci maria ci mariner wu meshwi légi nak comme niñ ko waxé won pour conserver suñu nokkos ba nga xamni mom du yak bo ci tib bu set kuddu bu set wetch bu wo kong mom ngay utiliser so paré nga tejat ni mu waré dal di defat ci sa bir frigidaire légui dañu tijji suñu pour nokkas dal di ci tib quantité bi nga xamni ñun mom lañuy soxla mom lañu yaakaar dinañu doy légui beurre bi am nokkas ci ngay bolé wa mom lay bolé légui gis nga bana sama nokkas bako bolé wé ak beurre bi gis nga da fay lisse
Allah Allah ñu def ci yap bi comme ça ñu gën ko mëna mariner bu baax légui dina soxla sama paka parce que yap bi ma koy défar dama koy côté dama koy xawa trouwé ndax damay bëgg nokkas bi di am fu muy laqatu dal ndax da ci am solo waaw di laqatu ci biir ndax té marinade bi du ci kaw kessé waaw légui non ha joni ka yeen ci taratan bandira de yego bi men ko ene halwa tv indi ko nokkos mo ni tolu non lane mo ngandu da no way mofte de ko on aussi wodi utiliser ho ndal tew ma ko do indi o lawni dum ha be bi o jetti aussi joro o wadi dum wulni dum sel ha wulti neba o ci nokkos o wadi dum heru rindi ni dum hen ko joni ka di ko fay koy wadde pique tew o wadde dum goudé goudé o jetti nokkos o nan hen be na bawa na de ka fe ha joni ndewe ne system bu am solo la ci boy tok dina tax mu gawa ñor té ba paré sa tiaf ka du dess ci cin mi nak bari na ñuy mariné marinade bu jaar yoon def nokkas bu jaar yoon mais yap bi ci biir du saf parce que dañ koy diiw ci kaw rek té affaire yi ruku yi daf ci am solo da ngay jël affaire yi diko am fo koy neub comme ça des fois bu ñuy lek diko bac ci yoy nonu daf ci am solo des fois nga am lo yey dal dina man lima yey ni ni lan la lolu da ci bax ci togg bi da ci am solo lol nek ci ma pos sama bol bi fi ginaaw bi ma defna sama yap ni mako bëgg defé ba paré defna ko ay ruk yu may wut pour nokkos bi man fa laqatu légui bismillah ñu def ni ci suñu marinade ta gis nga ñuy wut fuñ koy duggal di ko neub dal melni ku koy roof wa melni ku koy roof ci biir lool day am solo ci après buñ ko kiwé ci biir nga koy fekk di fekk sauce bi ci biir des fois am nga amna ci sama mbokk yi sante tal dañuy faral di wax naan yap bu doyul lañuy bolel mburu mburu wa légui comme yap bi ginnaw ba dañuy fexé mu doy dañuy jël sauce bi neub ko ci biir ndax ñom taalé ni bo deful nonu duñu lek sauce bi donc da ngay jël sauce bi neubal leen ko ci biir yap bi ko défé ñom dinañ ko ci mëna bolé wa légui nak ñu jël ndax mariné bi mom jël suñu loxo mom moy gëna am tiafka wa ci né def ko ni diko duggal ci biir muy duggu tiafka bi déjà couleur bi dina rafet té dina saf légui ko amul four da wara def michi bi nan nga koy dikto wa def ko même procédure bi may def lay def mom lay def suma démé bamay def tamit ci li diko duggal ci li nga xamné mom la ko wara duggal fu mu dugg ci four bi dina wax tamit ku nga xamné amul four ndax té mën na né sax michi bi nga xamné ki nga amul four sax moy gëna saf four ndax té suñu mam yi mom lim ñu ci baye lefé nani ay secret yu bari ñu ngi ci biir donc bobu tamit dina ci wax suma bala may duggal li ci four bi bu len fatte sama four tal nako comme ça muy tang ndax da ci am solo tamit ndax day tax le temps que muy jël tang wor bi cuisson bi du yeex bokoy def ni
man nga ko def comme par exemple nga def ko boy togu tay buddi gi nga defar ni mariner bam bax dal di jël sa papier film filmer ko bamou bax nga duggal sa frigidaire so duggalé sa frigidaire bu jarul bu ko def fuy congeler def ko fi sedd bo xeyé rek dal di jël duggal ko bu togg bi waron def 2 heures de temps 1 heure de temps lay def parce que day fekk affaire yi duggu na ci bir bu bax ba saf té encore une fois limon bi nga xamni defon nako deru limon bi nga xamni defon nako ci nokos bi wa ba paré mo gën ci yapp parce que lu ci melni vinaigre mom da fay da fay faral di wowal yapp bi day tax ki bi do li yapp bi day wow wa te ñu bari na xam nga ko su jëngul vinaigre def su sa yapp jëlo moutarde def su sa yapp ay da ngay nan defo lu ki wa bu la nexé tamit nga def ci moutarde mais man moutarde damay préférer bayyi ba sama yapp di ñor ma xaw ko diiw ci kaw dougalat ko bu ko defé bou bi day nekk ci kaw parce que mom tamit day daral donc man ni la préférer kou mu neex tamit nokos bi nga doli ci moutarde da di koy mariner mais man mom ni lay def bama paré ma soga di wat moutarde bi ci kaw mu xawa dubbu laxé ko wala boy mariner pour lak boudé fourno ngay lak nga doli nokos bi ngay jëlat pour diiw ci kaw nga def ci moutarde diwé ci kaw gis na ay djégg yu bari yo xamantene suñu lak dañuy jël diiw lim tek sen wat non man je préfère pas lolou je préfère pas parce que déjà day ray ferniente yi donc li ngay def moy que ni nga te yap déjà mom amal na bopam graisse surtout yap tabaski da fay faral di am graisse té ba paré def nga ci beurre té buñu fatané suñu nokkas biñ koy conserver defon nañ ci dewline donc lolou nonou bo bëggé lu ko kiwal déjà beurre bi nga xamné mom la def marinade bi ni man nga da nga ci dessal lo xamni bo paré da nga ci doli sa touti moutarde bolé wat ko ak mom di wat ko ci kaw raxat ko ci dal di nak sogal ci sa grillade mu am goobu doy wat wa man lool la préférer wa légui damay dal di nettoyer sama loxo pour meuna défar plan de travail bi nga xamni ci la koy duggal pour meun ko denc ci bir four bi wa légui li cocotte la yépp nak tamit ci c'est adama ay c'est home décor lay jaay wa matériel yépp fé ci États-Unis lañuy juggé bax nañu garantie nañu légui ñu dal di jël suñu cocotte comme utilisé dañuy té dañ koy jël beuré ko dañ ci diiw beur bi bala ñu ci def suñu ndawal bi ñu diiw ko yépp wa diiw suñu beur bu baax ba mu wër ko ñu soga rangeré suñu yapp li ngay diwé da ngay ki rek juste que pour mu ndaxté li bi ni boko jëndé day fa bok sax ci li nga xamni ci mode d'utilisation bi la dañ nan la boko raxé ba paré boudé soit dang koy beuré wala nga jël éponge bu nga xamni ni pour togg la nga ninal ko dal di ko koy fomper donc lolu moy utilisation bi motax il faut ñu def ko ni c'est pas parce que dama bëgg beur rek motax mako ci def mais cocotte bi bo ci togg li bok na ci li nga xamni mom mo ci war fa motax makoy def comme bandirabe ha joni e dama ay wañu adama ay serigne ji ciagal de marinato o wada so ni dum ha feewi hande o meuna fay e faade fungo dum lo aussi ko cocotte ni ko tonto etage ko e boutique adama ay segondo tonto etage comme ni nek so dum ga hebe wadde non en kala e baaw do dañ jige fop en mu ci parce que ma wadde men aussi e wañu di men dum ha sta te ki men rewbe kadi sa wadde dum utiliser en mu ci mada en beur comme en ya da hen pour bawa fonku wala jeta éponge nga ndira ko tay mouni éponge ba ta utiliser en rewaymi ninna bi sere mbawa wadou netoyer ha joni kudi wodo ko mbedi da hem sere ko bingel kudi wondo ci ñu jangal bu baax ci togg bi mom ak ko ci melni suñu yaay yépp yaay bu ndaw Madina Tal ñom ñepp gogo habi Maryam mi nga xamni mo mag donc keur na go xamni ñun ñepp ko fa juddu bo ne dama jangi togg yow la neex rek mais lo xamni la ñun ñepp dañoo juddu fekk ñom ñu nekk ci wañi di togg ak bëgg wañ lool so joggé fofu tamit ma ngi
nuyu walé sama badjani tamit bu baax légui comme niñ ko défé mariné won nañu suñu ki ba mu baax légui rangelé nañ ko ci fi nga xamni mom lañ koy toggé ñu daal di koy wara dugulat ci four bi wa na ba suñu marinade mom nexé na nu né buguma bayyi dara ci bol bi na lepp dugg rek wa da xamna né téle spectateur yi ñu sétane sans bi ñu ngi takam ci ko té dara ñëw waye na xaar la ci tout rek ñëw ñu paré inshallah fi moy waaju adama aïssa dara du leen ci togg bu dara ci di baax ci ñu ko ci ko takku ñu ci waaju adama aïssa ci taw la woon woon ko do na la ko ci ko porquete tartale ne modan di salsawi ne champiane be jaja be kam fo to mi ko ngoni do ben pada gayna ko non so Allah jabi nafi satu ma wan ni presenter ko la ba do important. D'accord. Légui pour gëna tendre suñu yap rek comme bi douful comme yap tabaski bi ni muy mel dañuy jël lu tolo kasu ataya rek ndox wa té ba paré lima waxé rek sama tiafka bi né fi yeb buguma ko fé bayyi nonu ma daadé ci def touti rek ndox def ko ci côté bi ci bën bën yi ma am fi rek fa lay fexé fuma lak sama ñeex bu am solo bobu non wa kèn bu ko défé mu mëna ki nonu wa légi ba tay rek ci samay fem deug la kokot bi mom lepp lu ko war da koy def mais pour mu gëna gaaw damay jël sama papier aluminium daldi ko koy mbouré ci kawam ba paré soga jël kubéram tej ko ci wa bu ko défé togg bi dina gaaw té dina noy wa dina noy dina tabax ci sama ñom mam ak ñom ñep dinañ ci mëna lek wa bu ko wa wa kay te tabaski mom bisu banex la ken waru ci nek di lek yap di mer wa donc dañuy wara defar rek ndawal yi nañ ko defar bamu jaar yoon dawlin bi aussi ñu bayyi ko ñu maytu dawlin bi nak jouru tabaski mom man sos sax buma koy togg duma ci def dawlin damay préférer defar soble bo xamni dam koy mariner bu tel sang ci sama nokos bi touti daldi koy defar bamu jaar yoon nonu lay préférer waaw wala ak soble bu nga xamni da ngay jël rek ci giriyad bi bo laqé ba paré rek nga tek ko ci nak soble bobu nonu mom tamit day ray cholesterol bi nga xamni mom mo ki graisse be ak yoy donc nañu gëna favoriser di ci olive bi ci tabaski bi ak aussi soble bu ñorul bobu aussi ñu di ci lek ndax lolu non dina tax ndax tabaski mom sama gaay dañuy sama mbokk sereeri ah ñom ñep donc nañu bayyi lolu xel bu baax comme niñ ko waxé won suñu kokot bu ñaa yañ bi def nañ ci liñ ci waral min wadi fof ndar joni dañuy tijji suñu four bi nga xamni taal nañ ko depuis sank ñu daadi koy wara duggal ñuy faté nak di utiliser ay gants ndax té four bi mon nga ci té koy togg mom muy neex nit ñi di lak nit ñi di lek dara waru la jot wa légui li ñuy def moy ke ñu jël suñu kokot bi nank wa daadi koy duggal ni té ko ba mu normal wa ñu daadi koy bungé ni mu dugg wa ginaaw ba dama ki won legui damay jëm damay taal sama four bi ci kaw comme dama don tangal motax taalaguma won ci kaw legui ni lay def feu bu minimal rek lay def ci kaw ak ci ki yep non la def pour mu jël temps comme tangana bu baax wa mu ñor nank wa leg bu ko defé ñu dem touti defar nañu suñu yépp ba paré dañuy daadi wajal fi nga xamné buñu paré fa lañ koy yékk décorer ko ndax té togg mu neex amna solo wayé présenter ko tamit daf ci bax ndax nit sax amana di nga togg dara du neex lool wayé nit ki am envie lool wa tajin bi dañu wara di solo di defar ba mu bax tek dañu wara di présenter tamit lek bi ba mu rafet ndax nit ki boy genn ni ngay defare sa kanam ba mu rafet make up ko ba mu très bien ba bo genné ñep apprécier sa sense ndax yéré lu mu riche boko defare té defaro accessoriser wo ko stakko ay takkay defaro sa kanam du genn lek bi tamit loko togg lu mu neex tamit boko présenter wo ba nit ki bu ko gissé même su xiful sax di yakamti lek tamit du am solo donc nañuy veiller
ci présentation bi djégu sénégal deug le cœur yu mag lañu am mais plate bu mag sax dañ koy défar ba ñepp buñ ko timé contact du plate bu ndaw rek lañuy décoré donc nañuy défar suñuy plate bu baax ci cœur yi ndax té togu dafa neex nit ñi lek tuyaaba yu bari donc nañ ci def luñu mën rek ba nga xamné ni suñuy tuyaaba di gëna yokko. D'accord, bana ginaaw ba légui xaar nañu 1 heure de temps ben waxtu légui dañuy daldi damay jël gant yi ñu daldi tiji four bi ñu xol ba xam suñu ndawal bi ñorna ndax yap warul noy ba tas waye tamit warul deugar ba kenn duko mëna ki wa légui gis nga ñi ngi ni jotone nako xawa xol tuti mais ni mu melone dayaguma won. Légui ci amna ci yaakar ni warna ñor manam pêche ko buñu fayé buñ suñu four nañu ko tijji nank wa oké bana bu la né mën nga djégé ci gis nga suñu yap ñor na gis nga bo défé ni rek mu top la gis nga machallah gis nga machallah ñor na noy na gis nga machallah ñuulul wa gis nga wa oké nga nga yap mom ni la wara def dafa wara noy gis nga ah yap su ñoré wa yak day baye day baye gis nga wa ma sha Allah ke beug bi feñna ci wa feñna ci legi bu la nexé mën nga ñew rek nga dresser ni su la nexé tamit nga bëgg diwaat def ko tek ko ci plateau four bi nonou direct rek dadi ki mais man damay préférer ni mu xawam amé touti ñeex bi ni ne ci tat bi ni mom xorom la ci parce que man yap préféré wuma ci surtout yap bu bes ni ngay togg sauce soble amna nak ñuko bëgg lool man damay préférer ma dadi jël sama soble mixer ko mixer bu sew nga xamni da nga nan kuko sen sax mën na fokk ni mayonnaise ma bolé ko sama poivron ni suma paré def ci sama touti moutarde touti pobar ak xorom touti sucre dadi koy bayyi gis nga def ko papier film bayyi ko mudé li man pour man mom ak crudité mo wara and ak yap wa ndax ñun sénégalais dañuy jël yap dañ koy togg bu né dañ koy jël surcharger ko parce que rek bu né nak dafa am lu muy andal man mom wax deug yap mo koy togg je préfère de pas ma togg sauce bo xamné damay def dewlin damay def soble ni rek mariné ko ba mu bax dadi tek ci côté bi dadi ñew nak ci sama ay ki légui nak comme ni mako waxon togg mu neex neex na waye tamit yek ko yek bu am mana daf ci xawa bax wa daf ci bax mom itam les courses ñu yapp bi baña sedd ñu depp ko ni xaw ko tege ni wa fay mu xaar ñu fi légui nak ñu daadi ñew jublu ci suñu plat ginnaw biñu nettoyer suñu lepp bam set mu fompat ko touti rek wa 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 légui damay dindi sama papier film yi nga xamni mom la protéger won sama mbir ngir bañ wéñ yi ñomi seen ki ko wa salade bi nak dama ko jël rek ki ko mën na ko sax baña boole ci décor bi parce que li fi né yépp salade la mais juste pour montrer que ni rek bu la nexé tamit nga def salade baña def yenn ni comme surtout que man ananas bi ma choisir ni utiliser du yomb di am salade mo gëna accessible motax ma tégalé ko fi comme ça ku nekk xamni rek t'es pas obligé ngay wut li ni mais dama len di won rek recette crudité bo xamni ku ci melni man man li may défar ni mën na ci lek bol té duma doyal dama ko bëgg lool waaw li ni may défar ni recette salé sucré bi man dama ko bëgg torop du la for lo du yak sa graisse non te da ngay digérer te do dem di mir wa ananas c'est pour digérer okay. Betterave aussi même chose betrave, donc ñom ñaar bu ñoo len bolé wé nit ki bu lekké day yomb limu lek yépp wacc lé gis nga ananas bi nga xamné mo nekkon ci biir ki bi mom lay jël mais ndox bi ci non non ndox bi dama ko jox goné yi ak sen tante mi fi nek ñu da di koy naan lool amna ci solo wa li moy
crudité salé sucré wa ay orange ay melon yoyep day meuna dem ci crudité donc yoyep ndax pour day meuna pousser sax nit ñi ñuy lek légui encore une fi sama betterave bima jëlon momit dagat ko comme nima def ki bi mom la fi def légui damay jël ni momit ki éviter ndox mi wacc ci nah di bu toge ray i wacc ndox ma betterave yi leg amna sax ay pot ay pot wa ok leg ndax ñu bari sawaruñu ci betterave ndax xol bi ni muy rougé sen loxo ak yoy wa donc meun nga utiliser pot bi mom ni la melni dañ ko wa grande surface gisoo dañ ko dag ba paré ok wa so ñew rek nga utiliser da ngay ñew rek utiliser ndax amna ñu bari ño xamne niñ ko niñ koy baxalé muy xonku motax sawaruñ ci legi nak bo jëndé li day ké legi gis nga ni mako mélanger ni bana damay daadi jël sama xorom tek ko ni daadi jël tamit sama poivre poivre bi def ni ndax poivre bi daf ci am solo lol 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 daf ci neex man neena len li may defar ni kuma ko gëna bëgg amul de ma koy defar waye ni mako bëgge xamna ni yeen ni sax bu ngeen deful nank bëgg ci lek dinañ joté ah ma lolou mom mom xala xewé lolou dal mom wañu adama aïssa rek xewé xamna ko mom koy wañu adama aïssa tan xewi ah ma sha Allah ma koy defar waye non la ko bëggé kon non ñi soxna Nafissatou on ji ko fuddi wadde ko oyel ci ciaku dindi fouro dindi ma sha Allah yodi feewi joni erena fewna plamet ha joni kadi ndewena mako jenen pla o hol ko totata ah ngay chalé dama koy mélanger comme ça ndax sel bi warul beuri tokuté rek la def poivre bi tamit touti rek la def l'essentiel moy que ni na ci goubi di ci nga koy yek dal nga koy sentir wa diko sentir ah esha hal bana hal de bandera be hal pular ama ebe tikka e ko non tan e kala isa ha do woni wañ adama ay seeden gandi hande kala baado dañelo gedal ko hal pular en buri gedal be tawno ko kambe goni adama ay se ko adama ay se woni hal pular en fof kadi koy wañ adama ay se wona kadi koy tanirade adama ay se kadi ngara alay sagu mbaden kalen hen pular kono non en bi so puli do ajjato enen ko dum hebi en so kuni do ajjaki ma won tikkube ko dum tehi eden tehi eden nan hen dem de goddo kona so sagoji me dum ko pularo tan a 100% kalten kono eden jogi telespectateur be ganda nanani pular ko dum tehi eden nan hen dem de goddo ha joni eden dem sohna Satu nafi satu kajja eden gandi mashallah eden gonde mako gile subaka enji no jettri ananaso o fegni dum o waddi dum e betterave o waddi dum mariné sédé poivre et lamdam o mëna féwna du a jëne en de waté mako rek e waña dama ay sé en da ñokkel légui dañuy daari défar suñu crudité crudité bi mom dañuy koy def comme ni gaay di def ñom buñu amé luñuy mélange dañ koy tuddé xawma nuñ ko ciy faral di waxé xawma rimbi rimbi wa légui bi tamit non lañ koy def dañ koy rimbi rimbi dañuy jël yépp ñu jaxassé ko wa ñu ko jaxassé ba paré jarul def bu nek côté dañ koy mélange wa couleur yi jaxaso wa comme ni ma mélanger bobu mom tamit non la koy jël mais dafa melne dé hein maïs dafa am solo ci tok dafa am solo ci tok parce que dañ jien mena bada utiliser maïs en kéwi wa maroy tiew ne wadé hen yaasa en wadé hen hande aussi am yi ma bada du utiliser en mishimada aha maïs en ko ko hokkata en defo maïs mom tamit dafa bax ci yaram ndax té ñom ñep li ma lay wax rek dañuy xex yi nga xamni ay yo xamni lu baxul la yu ñew ci suñu yaram yu nini ñi lek ak yi nga xamni ni problème d'éjection parce que ñun Sénégal buñu topé ñun ci suñu rythme togg yi ñi togg yépp c'est des choses yo motax ñep mag ñi ndaw ñi ñep am problème estomac donc li da fay bax sa estomac ndax estomac nit li ne ci mom matériel la rek comme ni nga yoré yow mi di filmer tay ji ni sa matériel bi sa caméra bi dang koy jël diko nettoyer diko topato nit tamit li nek ci mom nonu la dang koy jox lek gu bax diko defal diko xamni mo koy dimbali lek bi di meuna wacc li nga xamni mom moy tax do parce que amna constipation lek ki yu bari façon lekine bi mom moy indi lool donc nañu xolaat bu bax suñuy lekine surtout ñun jeune yi ndax té suñu lek baxul motax leg ñun ñep dañu téla maget ñun ñep suñu ndig yi suñu tank yi yep ay metti donc yi ni yu bax la ci yaram
wa dafa bax sax nga jënd ko rek ni tok ginaaw ba ñun ñigi ci ciép bi rek des fois nga tok ba ngon sax defat yi ñëkon na koko da fay bax ci yaram da ci bax wa graisse bi yoon wa kon na sama mbokk jigeen ñi ñoko dégg do wacce graisse bi da ci bax aussi yok vitamine surtout nak ñi ñi li ñi lek instant bi li ñi lek yepp am yo xamantene daf ñi indi problème kon nak ñi changer yenn say da ci bax mbay leen ko ñaamaten ko jëwen cëlal ba lu meede ene mo ci hen parfois xey sa défani dum defa dum tan pour entane ba da dum jogonal ma ene mo ji d'accord légui aïcha ñu trompé bana ñu trompé gaay ñu touti ndax sénégal ñun dañu tam buñu jëlé ay poivron rek rondel ko amna ño xamné tank ya ngoy rondel duñ ko lék mais sama rimbirimbi bi momit ni la koy jël dama koy jël dagat ko ci génn benen facette lépp la ci mélanger duma jël def ko ay rondel duma ko def tamit ay ki ndax ñun ñi gaay tamu ñu jël ay concombre ak yoy à part ci ciép diko def ay dé soit dañ koy dag mu guddou wala ñu dag ko def ko ay rond des fois da ngay changer touti ndax li boko rondel bi sa da lay sonal soy lek parfois da ngay gis gaay sét ko tek ko feulé deug la légui boko défé ni nak di ngi ko lekkale affaire yépp saf donc di ngay jël lépp lek ko té do ko sentir doni li bëgguma ko li la bëgg wa té limako waxé rek légumes yi ak ki dañu bax torop dañu bax nañu fexé surtout xalé yi di len téla imposer ñuy lek yi ni ndax dina japp ci sen croissance wa mag ni tamit dina dëgeural yax yi dina yokku santé bi wa gis na mo ci def lu yam comme dañuy defat suñu plat bi nga xamni dañu koy jaglél kenn rek ci suñuy xarit malgré dañ koy yéné ñep mbokk yépp lañ koy yéné ak xarit bi wa donc tomate tamit sama tomate bi tamit non la koy def ay dé la koy ñew dag mo nit yep rek dañuy def lu yam li ci dess ñu réservé bu ñuy dresser wat yenen yi ñu def ni ñu ki pour ñu gagner du temps ñoomit gis nga ñu rek la leen di def rimbi rimbi ko ba yépp jaxaso légui nak ma daal di ñew djublu ci dressage bi wa wa légui sama avocat bi mom lay jël def ko sama décoration ok avocat bi non yépp après marinade bi li ni mom mo ngi len di accompagner amna sauce bu ci nek dama koy ki nank da di koy def ci kaw wala nga tek ko ci bol ku bëgg mom moy jëlal bopam ndax amna ño xamni nature bi ni lañ ko bëgge amna ño xamni luñu bëgg bëgg ki soko xasse ba mariné ñom do suñu ko bëggati ndax mën na épicé trop ci ñom amna ño xamni naturel bi lañ ko bëgge donc buñ koy dresser dañ koy dresser naturellement tek yi nga xamni mom mo ci wara dem ci côté bi ku bëgg rek nga défal sa bop bo bëggulit nga lek ko non wa xam bo ngi def wa légui ñu waccé ko waccé nak ba paré ñu xëcc ko nank jék jékal ko def suñu dressage bu baax dal ma tégal ma ni comme sotti bi ni defat ko ni mu gëna jaxaso waxé rek dressé bi daf ci am solo ndax lek mom des fois nit tim lek sax fekk xiful mais ni muy gisé lek bi rek kumpa moy don li lan lay saf ginnaw bima ko defé non damay daldi jël sama avocat accompagne ko ci ni lañ ko défé ni gis nga avocat bi tamit jël walam ci dressage bi dess ñu bayiko pour yenen dressage ñu ko tégué ni yaay gis ni
lañ def légui gis nga suñu ananas bi légui dañ koy jël mom daf ñuy gungé momit ci dressage bi gis nga mom ni rek la koy jëlé tek ko fi suma ko téggé ananas bi nga xamné mom mo ci gennon té ma jël ko gungé ko betrave bi def ko def ci sama poivre ak sama touti sel mu nek salé sucré mom lay jël dal di koy def fini ci intérieuru ananas bi sama def ko ci ni ñay gis ba gis nga ñu daal li ci dess pour ci kanam yenen bi ñi dressé ba gis nga ni la def sama salé sucré fi la ko def ni donc comme nima ko waxe rek façon dressage yi dimu meuna andal berina mën nga ko bolé tamit def benen plat bo xamni dang koy accompagner sa salade def sa carotte râpée bayyi sa concombre ak sa tomate ni mu ronwé ba ci sa nen yi sax day am fème yo xamni ni mom nga koy défé fème yoy tamit duma tayi dama len koy wan parce que nit lepp lo am rek da ngay partager ak nit ñi damay soxla nak touti sama pobaru dom bi parce que daf may jappalé ci décoration bi nga xamné mom la bëgg def nen bi légui ni may def moy damay daal di def ni génné sama touti pobaru dom tek ko ni amna sama touti carotte bo xamné dafa am façon dag buma ko dagoon denc ko neubon ko fi ci sama biix salade mi ngi ni bop carotte bi la jël rek dag ko ni ah legui loli dama koy soxla pour sama décoration nen ni parce que nima ko waxé rek togu neex mu neex baxna waye togu tamit mu am tiaj tamit lenen la wa legui gis nga sama nen bi nima koy def ni dama ko beut dama koy dadi sakal ay beut fi okay ni da koy daari def sakal ko ay beut ni ng koy xawa melni rek lu ko xawa dopati touti rek pour mu am fumu dugg wa ke legi ma jël ben ci samay brin fi mako beuton dugal ko ci ni mu def ni nga daari koy bolé ni ci sa décoration bi daf ci daari am momit manière buñ ci def ni ah mais li en général sa bumay def bi duma ko ci def mais juste pour joxé fème bi ñu xamni nen yi kat sortir toujours ci ordinaire bi moy dagat rondel wala zigzag defé nani fo dem buñ la dagalul nen yi suñ la ko dagalul rondel rek dañ la ko defal zigzag Sénégal yépp bobu lañuy def donc day bax touti des fois ñu changer sortir de l'ordinaire un peu wa ni rek ñu ko def ni ñom ñu taadi ñomit ñom ñu melni ñuy xewlu rek ñom nen ni ñu bokk ci ñomit ñu bokk ci melni ñom dañoo ñew pour xewlu est ce que du ñom ñoo ñuy déguster sax nen ni doyna war ah ñom fim nen ni dañoo ñew bokk de man nga ci doyna war wa kay ni dal lañ koy defé gis nga sama paaka bi rek lay jël dañuy fo rek togu beek yépp fo la su doone deug ñu xam gis nga ni rek nga jël daari koy jël sa pobar defal ko ko fi mu doon ay beutam machallah ah ni dal nga koy daari defé rek melni doomu tubab waaw kay bari na fém yiñ ci mëna def nga def ni sa nen mu am tiaj rafet xam nga li kumpa la kuko gis day bëgg ñew lek momit nga daari koy tek fi mu dem ci benen el bi ni ah mu dem ni ci benen el bi tok fi momit xaar la nga yeggal ah ni dal lañ ko defé ñu def fofu deux nen yi li lepp pour tamit joxé fému présentation la rek mais boy défar salade mën nga jël carotte bi râpé ko
jël salade bi wërele ko ci digg bi nga def ci carotte bi daldi tek say concombre ci côté bi lolou xamna ni dinañ ci ñew tamit benen bis dañu ni nañ leen ci ñamal touti rek motax ñu def ni batay bana bo paré bu la nexé nga saaf sa frite mais comme nima ko waxé rek plate bi comme dafa encombré actuellement frite bi buñ ko saaf dañ koy def ci benen plate rek am ay fém yuñ ci def wa légui nak ginnaw ba def nañu ni suñu ki dañuy daadi indi ki nga xamni nak mo waral ciowli ndayu mbilli gi kan bok nañu wa ndax lu plate bi rafet taale ni bo len tegalé li kessa duñu apprécier ak jobé ni ta det ba jobé ak lié ni instant bi xamna ni ñom yakam ci lañu tammi ko ben fada d'accord bis nga ni be ciam ciambe légui ma jël sama ben gant jox ma bo may gauche bi wa da mel ni bi ma jël bi la baxna wa légui nak ñu wara jël suñu dawal bi ñu jël suñu partie épaule tek ni amna solo wa tek ni jël suñu côtelette ndax côtelette mom lu gaay taamu la ci ci ki ci tabaski bi sa taamu wa okay ni non lañuy def ñu wutaat suñu petit morceau rek tek ko ci côté bi wa dal lañuy def ni nek suñu plat wa ñi lañuy def légui nak du ci melni sauce bi ni au lieu ngay tek ci plate bi mou lay encombrel ndax te da ngay jël dressage do jël lepp rek surcharger plate bi il faut mu am mou libre nit ñi di gis couleur yi couleuru plate bi di genn sa forme plate di genn lolou dafa am solo ci dressage ngay dresser bayyi sa plat momit forme am genn nga bañ ko surcharger ba plat bi do gis sax rebord yi lolou buñ ko mëne di éviter ñu def ko légui dañuy jël ñun suñu bol à part ñu jël di nga xamni mom lañu moy sauce bi wa ñu daal di ko ci def ni nga xamni kuy lek fele so soxla li rek da ngay daal di jël nank ce ki def ko ci ni lañ koy defé légui nak pour batay rek nima ko waxé lepp loy def rek couleur yi da ci bax il faut ngay couleur li sama persi bu waw la sank wonon na len ko damay faral ma defé samay plat ni diko ci am ay fém yu mako ci def ni ndax momit couleur yi genn ni dafa am lum ci def lepp ci décoration bi la olive bi mom mi ngi ñew dama koy daal di def rek ci kaw yap bi ndax ku neex lima la wax rek olive mom dafa bax ci yap day tax nga momit day jappale ci déduction ba paré day téré nit yi sama mbokk yi nga xamni comme sama doomu nijaay dina nga xamni mom tabaski bu ne day feur mom li dina bax ci mom olive bi waru ko di sori wa madina habibu yow olive waru la di sori légui damay jël sama olive bi ni olive bu amul doom bi la ma décorer ko ni ci kaw yap bi wa mo xamni dal mom moko gungé ni dal lañuy défé suñu plat suñu paré nak comme toujours rek nañuy nettoyer rebord plat yi ndax wa rebord yi dafa war di set ndax présentation bi amna ño xamni lu ndaw lañuy gis ci sa lek dootu ci sa togg dootu ñu lek légi mbokk yi li la len indi lon tay mudi suñu plat mishwi au four comme ni mako waxé won sank waxon na ko mais xamna ni dama ko faté même chose ba niñu durulé rek biñuy défar suñu yam bi même chose ki nga xamni mom cin la am ak fourno man day wax deug bobu sax moma dakal bobu tamit da ngay jël lepp rek def sa cin bo défé sa cin nga mbouré ko sa papier aluminium bamou daj boko mbouré bamou daj nga jël sa couvert ne ko ci ramp so amé sa gën go utiliser sax boko téggé ci fourno bi tégal mako ci mu gëna 10 nga bayé ko fofu mom tamit même heure de cuisson bi la nga dem xol ko baña def na kërign bi mu bëré
nak kërign bi yam nga bayiko mu ki bu paré même texture bi ngay am même chose la bobu sax moy gëna saf bu la nexé bo paré comme nima wax ci bi rek nga def ci sa plateau bu dé bi bu la nexé nga défa ci sa plateau four dougal bayiko mu gëna doré bu la nexé nga rek sa grillade def sa charbon lak ko sa lak bu am mana bu la nexé nga mariné wat sa nokos bi mais man nima ko dosé won doyna ma motax buguma ci dolé lenen wa muy upp té ba paré bima ko ñëkke xol bobu mi ngi tang jël na sama touti mu tard rek bi mu démé ba nga xamné ñorna ma diw ci kawam touti bayyi wat ko pour mu coloré motax ñu génné ko ni ngi melni dañ ko lak ba paré naw bi ñu kiyé ba paré ñu dindi suñu tablier ginaaw ba choonay togg bi ak yépp mom lañ doon utiliser wa xam na ko te ni ci ngeen la ci mo xol sank ci ma yamal sank rek la ñu wax togu bi amna ciono wala amu ciono togu mom ci xol la ndax xol mom lepp lo koy defé donk motax inspiration yi sax day ñew ni rek ci sama bop parce que damay bëgg tellement que buma téggé ñëpp contane ñëpp apprécier ba dama ci def sama fulla def ci sama fayda damay melni ku nekk ci sama liggéey parce que passion la tam nga ci yakal ni ma ci yakal bari na waye dama ci jital sama papa ndax mom moy sama xarit moy sama xol suma sañum tay plat bi ni mako défaré mom la koy tégal mom faal mu lek ba sour wa ci yeso nak bul mer waye ya ci téggu yow sama yaay sax xamna ni mako joxé sama papa yeen ñaar yeen koy bok mang koy may tamit sama yaay yépp liko dalé ci sama yaay habimeram ba ci sama yaay kudi wa mang koy yekal tamit sama xarit yek sama am di jamri ak kep rek ko xamne ni gis nga ko nga am lo ci jangat mu neex la mang la koy yekal dila ko yene wa kon wa xal war ti ñu lay jaajeufal bu benen yo mang leen di jaajeufal wa debandira de sifla de mu ngi ko dum nga won no xande wanne adama ise ko la fi satu fetia aten no e bo xene ma sha Allah rabbi yallah wa li fayda wa tanon en ko